asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu topp dañu bàyyi xel ala kulli xaalin ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di ndokkeel di leen jaajëfal ci topp gi ngeen ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu defal yiw àdduna ak wow alaxira ala kulli xaalin. seen jataayu asraar ki leen koy defal di seen bokk Sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asraar. te ñu ñëw jataay bu am solo boo xam ni sooratu Nasr la ak tur yàlla yu am solo ak xawaatimam incha allah ci wàllu ubbeeku ci xaalis képp koo xam ne ay bunti wasakam dafa tëju wala mu bëgg ak ubbeeku gu ànd ak tawfeex incha allahu taala bu jëfandikoo li ñuy bëgg a joxe suñ borom mën na koo defal waaye ala kulli xaalin di leen wax ni itam li ñu joxe yépp ci yoonu nuraan yu lañ koy joxe dara du ci génn xam-xam asraar muy turu yàlla ak ayatul quranul karim ak xawaatim incha allahu taala ala kulli haal lépp li ñuy joxe yow mi ñu topp na nga jàpp ni du baatin bu ñuy wane wala dara waaye xam-xam asraar lépp lu ñuy joxe daal ci kaw xam-xam asraar rek lay tegu lu ngeen natt mu génn ci xam-xam asraar ngeen bàyyi ko xam ne wàcc naa yoon ala kulli haal amul ab baatin boo xam ni moom lay ñëw di leen ko kii rek waaye ala kulli haal lépp daal ci xam-xamu asraar rek la tënk ngeen bàyyi ko xel noonu ala kulli haal tey nag ñu leen siru ba am solo comme niñ ko waxee képp koo xam ni bëgg nga ko mu ubbeeku ci wàllu xaalis say bunti wërsëg ubbeeku incha allahu taala da ngay bind suratu Nasr ba'da kulli aaya fi suratu Nasr nag ñetti aaya la tur yàlla yami àndale ngay wérdu itam mooy xaatim ba ñetti tur yàlla la nasru minallahi wa fatun qaribun ci ñetti aaya bu ne nga dugal nasru minallahi wa fatun qaribun ba saaru ila aaxiri suura nga boole ko ak xawaatimu musallas bi xawaatimu musallas lay doon bi nga xam ne ñetti tur yàlla moo ko composé ñetti tur yàlla yu am solo te ñetti tur yàlla daa dëppoog ñetti aaya daa dëppoog saar bi nga xam ne suuratu Nasr la ñetti aaya la kon aaya bu ne nga def ci nasru minallahi wa fatun qarib boole ko ak xawaatimu musallas bi ci lii ngay sangoo juróom-ñeenti fan ngay sangoo boole ko ak di werdu def si kar bi kon xawaatim bi wax naa ñetti tur yàlla moo nekk nii ñetti tur yàlla yi nag bu mu leen jaaxal lan la mooy allahu ganiyu rashaq am na istixraaj yi yeneen ak yeneen yu bëri yuñ ko mën a génne waaye ala kulli haal dañuy bañ jataay bi di gudd lool ngir àjjuma ji waaye ala kulli haal boo xoolee adadu nafsi bi da lay jox 1334 nag moo dem ci biir xawaatimu musallas bi boo amee aajo nag danga koy def ci baytu xaaja boobu muy baytu xaal boobu ci baytu xutba bi nga xam ne mooy baytu xaaja bi fi ngay def aajo ji nga xam ne moo nga yàlla bëgg yàlla fajal la ko bu fekkee ne dangaa bëgg ak ubbeeku ci wàllu xaalis rek mën nga ja def iftaali mën nga fay bind iftaali wala nga adal ko dugal ko fa ba léegi itam mën nañoo bind xawaatim bi dugal ci fidda baatu fidda rek muy xaalis ala kulli haal su ko defee nag loolu mooy li ngay sangoo ci diiru juróom-ñeenti fan yi mooy boo bindee saar wi ak xawaatim bi lii lu jàppandi la ci diiru juróom-ñeenti fan nga ci sangoo boole ko nag di werdu ci juróom-ñeenti fan yëpp li ngay werdu lan la ñu dem ci diiru juróom-ñeenti fan yëpp boo xoolee bu baax li ngay werdu mooy yaa ngi werdu astaghfirullah 100 salaatu ala nabi 100 fois tamit mi amara loolu ubbikaay la ci njëkk ngay werdu su ko defee nag nga daal indi ñetti tur yàlla yi nga xam ni bokkul ci la nga bind waaye moo tax la ñetti aaya ci arfu 3 maanaam ñett waaw nga ñetti tur yàlla yi boo xoolee seen adat moom laa bindoon mooy 1334 nga weddu allahu aniyu rashaq nga weddu ko ci adadu 1334 jiir juróom-ñeenti fan yëpp nag bis bu ne nag mu ngi koy weddu boo ko weddoo ba pare nga daal di weddu nasru minallahi wa fatun qaribun nasru minallahi wa fatun qaribun nag bu mu leen jaaxal aaya la boo xam ni aaya la bu am solo ci wàllu ubbeeku te it mooy aaya bi nga xam ni moom ngay bind ci biir suuratu Nasr aaya bu ne boo xoolee nag aaya bi moom ci leeral rek ngir yow mi koy liggéey nga gën a mën a am cawarte ci liggéey bi aaya boo xoolee aaya nasru minallahi wa fatun qaribun adadu nafsi moo lay jox 1272 waaw incha allahu taala léegi nag 1272 boo ci dollee baatinu man baatin tur yàlla la baatinu
mooy wala nga ni baatin rek boo jox baax na baatinu baatin mooy baatin rek baatin boobu boo xoolee baatinu daf lay jox 62 muy baa ak alif daf lay jox 3 3 marbut bi mooy tax tànk daf lay jox 9 nga indi nun bi muy 50 léegi baatinu kon 62 la 62 nag boo jëlee nasmi la forme xaribun nga yokk ci 62 moo la jox 1334 tolloo ñetti tur yàlla yi muy allahu xani wa rasha allahu akbar kon nag allahu xani wa rasha moom ngay werdu ci adadu 1334 waaw ci juróom-ñeenti fan yëpp boo demee nag nasrun min allahi wa fathun qaribun di ayatul quran yaa ngi koy werdu ci adadu nafsihi bu baatinu maanaam 62 nga koy werdu ala kulli haal am na yoon woo xam ne ña xam xaatim allah ba ñu duggee 62 nga xam ne ca baytu xaal bi allahu moo cee dem muy 66 allahu akbar daan ci ñëw insha allah waaye ala kulli haal bi aaya bi nasrun min allahi wa fathun qarib moom ngay werdu 62 moo tolloog wax naa ne moo tolloog baatinu ci diiru juróom-ñeenti fan yëpp lii mooy li nga xam moom nga wér ci diiru juróom-ñeenti fan yëpp ko def ko ne insha allahu taala suñ borom daal defal ak ubbeeku xawaatim bi aajo yoo ci def yàlla mën la koo fajal bu doon koo xam ne da ngaa tëju say bunti was ak tëju ngay banque lu bëree bëri boo ko defee suñ borom mën la koo teggal waaye nag ñu leen di fàttali ni nag lii ñu leen di jox yoonu ñaan yàlla dang la waaw waaye nag lépp nag moom ay ñu natt la lépp teg ko ci kaw xam-xamu asaar wax naa leen nag ñun woote wuñ baatin léegi nit jël suñu numéro jokk ñu jàpp na ñun dañoo am baatin boo xam ne kenn amu ko waaye nag ñu ngi jéggulu tey xamale ni donte ñu ngi ñaan yàlla am ko waaye lii ñuy wax ci kaw xam-xamu asaar rek la tegu lu ci waay ku ñu raw xam-xam loo ci natt mu tegee ko ci xam-xamu asaar nga teg ko fee te xam ne dañ gumte la waaye nag lii moom xool nañ ko bu baax moom dëpp ko xam-xamu asaar kon daal lii la ñu indi leen leen ñaanal jàmm ak tawfiq tey sàkku ci yéen ñaan bu baax a baax nag jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen jotaay bii di Firdawsi Asrar ngir lépp luñ dugal ngir laay biir leen ko rek ngeen mën cee jot incha allahu taala